asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax nuurul yaqin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam leçon tey bi ñu war a jàng nag mu li ñuy wax asanatu thaminatu atum juróom-ñetteel ba ca gàddaay ba yonent bi alayhi salaam gàddaay de Medina ci juróom-ñetteelu at ba lan moo fi xew kon leçon mi ngi jàngalee salaasu saraya ñetti unité militaire yoo xam ne yonent bi alayhi salaam moo leen yabaloon ci atu juróom-ñetteel boobu ci atu juróom-ñetteel bi bismillahi rahmaani rahim wa fi safara ci weeru diggi gàmmu arsala yónni na moom sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Xaalib ibn abdillahi allaysiya ila bani mulawih la ko yónni waxum xawman ay nit lañ min al arab yu bokk ci arab yi yes ko noonu ñu ngi dëkkoon fi ñu wax Kadiid fa saar daal di dem alxawma gaay julit yi xata isa kaana ba ñu tollee bi xadiid il taxaw ñu daje ku ñu xaaris ibn malik allaysi ci gir lays almaaruf ka di ko ñu xam bi ibnil barsa i lañ ko daan wooyee wakaa ne ko na xasman di xolowaale la doodan bu dëgër bopp fa asro gaay daal koy jàpp fa qaala lahu man leen maa jiitu man dikkuma ilaa lil islam dama ñëw pour tuub si seetal li fa qaaloo lahu ñu ne ko in takkum bu fekkee da ngaa nekk musliman di jullit lan yeddoro ko mun na la lor ribaatu laylatin benn guddi buñ la yeew kese ba am lu leer wa illaa bu fekkee tuuboo nag da nga ñoo bëgg a bëlefe istaw sax naa ñu am ndëgërluwaay min ko ceew téye la su ma saaro topp ñu continuer dem xataa wasala bañu àgg maxilata bani mu lawee ci goxu bani mu lawax biñ jëmoon bañ dem fas taaxu ñu daal di jàpp ñu daal di màng an na am seen jur kër yëpp giléem yi wasa ak gàtt yi wa xarja daal di génn ak asariixu ñu woote pour xetal ilal xaw mi ca biir ngir banoo mu lawi am ñu woote naan walloo ñu woote wallu fa jaahum daal di leen di dikkal ñoom banoo mu lawi ñu dikkal julit ñu indil julit yi maa laa qibala lahum bihi mbooloo moo xam ni ñi mënuñ koo dékku walakin waaye man na def na xéewal allahu yàlla gum defal alal muslimin julit yi nan la yàlla def borom tabaraka wa taala fa arsala dafa yebal saylen benn mbënn benn yol rek xur yi mabbu faq ndox ma sadidan mu foor xaala mu dox baynahum seen diggante ba bayna aduhum seen diggante ak seeni noonu fa la yol ma jaar ku ko jege lab xataa saara ba mujj nag al musrikoon yéefar yi yaroon na ñuy seen na amum seen juri kër yi tu saako ñu koy jiital di ko yóbbu waxum te ñoom laa yaqdiroon mënuñ ala raddiha delloo si ko parce que yol mi moom koo ko jege da ngay lab noonu lañ ko yóbboo waaw muy ndam bu rëy ci jullit yi ak ndimbal bi leen yàlla defal beneen sariyat min na saraya beneen unité militaire wala maa raja ba nga xamee ni ñibbisi na moom xaalib boobu ilal madinati ñëw na madina saafran fekk gañe na noonu yi gis nga lim indi ci ay jur arsalahu daal ko yónne waat moom sallallahu alayhi wa sallam fii mi atee rajul mu ànd ak ñaari téeméeri combattant li yàqta si ngir na xañtu min bani morra giir bu ñuy wax bani morra fu ñuy wax fadak waxum ñoom allazina ñoo ñi nga xam ne asaabo ñoo jàppoon sariyata basir ibnu saadin gaañ leen fa saaro ñu daal dem xata isa kaana ba ñu nekkee xariba du lu jege minal xaw mi yéefar yooyu xataba daal di xutba nag xaalib moom mi di jiite mboolum julit yi mu daal di xutba fi man maahu ci ñi àndoon ak moom fa xaala mu ne baada an hamidallah ginnaaw ba ma sante yàlla wa asna ali mu bàkk yàlla mu ne amma baadu fa inni naka man usik maa ngi leen di dénk bi taqwallahi ragal yàlla waxdahu moom kese laa sarika lahu bu ko kenn bokkaale amul bokkaale wa an tuti'uni ngeen topp ma wala tuxaalifu li bu leen wooteeg man amran ci lépp lu ma leen dégal fa innahu ndaxte kat laa ra'ya pexe amul de li man ci koo xam ne laa yutaaw nanguwuñ ko topp de sama aaxaa topp mu daal di mbokkale doonal jundi baynal jundi soldaar kenn ku ne mu bool la kenn la kii mooy sa mbokk fa xaal mun yaa fulaan yow diw anta wa fulaanu ki mooy sa mbokk wa yaa fulaan yow diw anta wa fulaanu ki mooy sa mbokk laay faarix bu mu teqale koog ahadun kenn min ko ci yéen zamiluhu ki ma ko booleel de wa iyaakum na ngeen mooy tandi ko ant yarja muy delsi arajulu kenn min ko ci yéen fa aqulu lahu ma laaj ko ayna saahibu ko ana sa morom mi ma la boole loon fa yaqul mu naan la adri xaw ma
nañ dem fa ida kabartu buñ jàkkaarloo noonu bu ma kabaree fa kabiru na ngeen kabar fala ma axaata ba nga xam ne wër nañ ndomb bil adwi noonu yi wa kabar mu kabaruñu kabar wa jarlooñu bocc asuyo fa jaasi yi fala mu yaflit rëccul ahadun kenn min aduhim ci noonu ñëpp leen rey wastax ñu daal di jiital na amum seen juri kër yi indi ko Madina fa kaana li kulli waahidin kenn ku nekk am na minal xusaati ci combattant yooyu asratu abiratin fukki gilem kenn ku ne am na bañ leen séddee ci màng ga beneen sariyatun min saraya beneen unité militaire fi rabiil awal ci weeru gàmmu arsala yónni waat na moom sallallahu alayhi wa sallam ku ñu wax Kaaba ibnu Umayrin al Gifaar yi bokk ci gër Gifaar ila zaati atlah gox bu ñuy wax zaatu atlah min ardi saam kooku nag dafa sori ba ci suufu saam fii 15 rajulan ñu ànd 15 personnes foo wajjadoo ñu fekk jamaan ci yëfari mbooloo kasiran mu bëri fa daahum ñu woo leen ilal islam pour ñu dugg ci islam falam yu jibo ñu lànk wuyu nangu ñoo ñëw wa qaatalu ñu xeex ñoom waaye nag wa kaane nekkoon nañ yëfari ak sara adidan si lim bi bëri na fastasad seen daal di faatu almuslimana julli di an axirihim kenn desul ila raisum xanaa seen njiit ba Kaabu ibnu Umayr fi noonu najaa mucc na wa ataamu daal di indi bil xabaar boobu ila rasulillahi ci yonent bi alayhi salaam fa saqa alayhi yonent bi alayhi salaam yonent bi am lu ko metti lool fa saqa alayhim am lu ko metti ndeysaan gaa yëpp leen rey 15 personnes yëpp ba mu des njiit ba wa araada mu bëggoon sax moom yonent bi alayhi salaam an yëpp asa mu yabal ilihim ca ñoom ñooñee man yaqtas minhum ku xañtu seeni mbir pour toppaat leen waaye fa bàllaxu xabaar ñëw ne annahum naka ñoom taxawala dañoo toxu min manzilim jóge ci seen kër gàddaay nañ dem laxas nañ gàddaay nañ fa adal mu daal di mujj bàyyi an zalika loolu ne leen kon toog leen jëratul dem wassalaamu aleykum wa rahmatullah